jërëjëf mbokk internetu Jàmmaarloo TV mbokk internetu Jëll bi TV ñi nga am mbégte kontaante ba tey biir Géejawaay ñëw seet si benn xale benn espoir benn yaakaaru làmb su bëree mu neex su bàkkoo mu neex ñu koy wax Balla 3 nekk ndaanaan di champion gis nañ ko ci biir waxtaan bi lépp dinañ ko leeral parce que amateur yi nag dañ ko namm gis nañ ci lim nekkoon ci lim jugee loolu la ñu war a waxtaan ak moom lu jëm ci wàllu làmb champion maa lay ziar. waaw ñu ngi doole ziar bu baax a baax a baax a baax di wax ne onze billah bisimilah yéen wala yéla jërëjëf Serigne Touba di ñaanal sama papa fa mu tëdd gënal ko fi mu jóge di ñaanal sama waajur bu jigéen yàlla bàyyi ko mu fekkee samay njariñ di ziar Sénégal yëpp di nuyu sama sëriñ sëñ Abdou Karim sëñ Fallou di ko ñaanal xam yàlla na fi yàlla bàyyi wu waaw dundam daal suñu njëriñ la sëñ Mountakha waaw sëñ Abdou Karim waaw kooku sama papa la sama sëriñ la sama maam la waaw man moom rek laa yaakaar mi ngi noonu di ziare ñëpp képp koo xamante ni rek sama combat mu jigéen ñaanal nga ma ci supporté nga ma ci xam nga maa ngi leen di bëggee baax a baax a baax a baax a baax kan mooy Balla 3 waaw Balla 3 xale bu dëkk Guédiawaye la rek fooyee bëre mun naa ne dama cee nàmp dama cee def lépp bëre lépp laa ci def lépp nàmp def si lépp bëre daf ma jaral lu ne waaw bëre daf maa jaral lu nekk bëre barki sëñ bi yàqal ma lu bari tamit aussi waaw moo tax dama war a lekk bilaay dama war a lekk mu ngi noonu liñ may jiiñ dama ko war a doon carrément anniversaire biñ may jiiñ dama ko war a doon carrément barki sëñ Bamba gaa ñoo la jiiñ anniversaire waaw ñu may jiiñ anniversaire xam nga gars yi dañoo jël ay ordinateur waaw ñii mooy loolu man anniversaire la ma gars yi di ji lu waaye ñëw ma chargé la téléphone bu mën a ñëw nga chargé ko billaay walaay léegi nag dama bëgg a doon xam nga benn solaire rek su courant coupé ma chargé su courant coupé wul ma chargé loolu laa bëgg a doon en tout cas muy la am solo Balla 3 ñu gis nga nekkoon ci ay dynamique de victoire yu doy waar kay naan Balla 3 mbëri bëri koo ci dékk micro mun la nañ ma jox Balla 3 jamono bi ngay nekk ci dynamique de victoire ak jamono bi ngay mujjee su ma jumul nga tegale 2 défaites lan mooy différence waaw am na différence bu bari sooy daan dañuy teg ne yow dañuy teg ne yow sa jëriñ bopp yaa mën ngaa téye àdduna bi billaay walaay bi ma tegalee sama 5 combats 5 victoire pour man su xam nga su àdduna bi wàccoon mën naa ko téye nii mais soo wàccee soo daanoo ngay xam ni affaire yi métti na defet yombul barke sëñ Bamba billaahi walaay mais luy différence bi maanaam ci côté entraînement ci côté mental ci côté staff parce que bi ngay tegale say 5 victoire ñu gis Balla 3 mais dañoo gis sa sortie mujj bi da ngay ñëw ci géew bi mel ni défaite bi nga jóge woon ba tey dafa nekkoon ci yow. waaw loolu du ñàkk xam nga staff soo fa nekkee am 2 personnes yoo xamante ni dañoo wàññeeku. da lay marqué bu baax a baax da lay marqué. dëgg la billaahi walaay ki nga xam ne moom daan sotti gàllaaj muy Badou mu ndaw maa ngi koy ñaanal fa mu tëdd gën a fu mu jógee bëgguma di wax sax si moom sama combat bi gars yi dañu war da nga koy rendre hommage ma leen mënu ma xool kanamam ndax ci biir géew moom laa fa daan deseel mu wax ma li nga xamante ni day toog sama bopp taw dama koy bëree sama combat Mama Lamine at sama combat bi yëpp mu xam nga mu kii ma daal billaahi yaa ma gën a xam loolu bokk na ci li nga xamante ni lu ma gën a kii la wallaahi dañ daan wax mënu ma sa waay maanaam ñi nga daan biyee ci war a gën a yomb wala biyee ci war a gën difficile maanaam moom jëmmam rek seen i jëmm rek kii la woon daf ma daan yokk courage bu baax a baax a baax a baax xam nga di leen ñaanal fañ tëdd gën a leen fi ñu jógee mook sama président fan si club kooku moom daanaka nekkul woon président fan si club daf ma daan may xaalis daf ma daan jox xaalis di ma dem si sëriñ fii nii booy suñ demee si 10 heures maanaam 10 heures bi ñoom 10 heures bi dañoo dem ba booy dañ daan xaaral président ñëw lu billet bi seer da daan jënd bolok wala ñaari bolok oto yi mun leen ñaata ay doy mais sama combat bi ma jógee nii yëg nañ ko ci bu baax a baax a baax di wax ni yàlla na xippee àjjana kayoo rek est-ce que de confiance tamit moo la jàppoon mosoo dégg mu ñël nga toog ci ay victoire yi am solo ngay bëreeg ñoo xam da nga leen a umpale waaw su ma jiwul matu mi ñëw na bi may préparé ak Mama Lamine ñëw na seet si ma fii même bi ñuy dajee sax arène nationale nee naa ko pour man punkal ngeen may indil Géant du cadre excès de confiance ndax bëri naa ñu ko gën a kii defe naa Mama Lamine boîte vocale moo ko gën a diis moo ko gën a oos te maa ko njëkk a daan caatu Ndakaaru day xeex ba dugg boîte vocale Aliou Fatfat bërikat la te damay dem ci àll yi di bëri ay punkal barke see rafal te maanaam du amoo ci benn difficulté damay ñëw rek jaar fa jàll pour man ñooñu noonu ak ñii xam nga mooy loolu wutewuñ de
li ku yee xaw a kii rek moo wutal mémoire bi lañ dul bàyyi mu chargé wu rek mais bi passé bàyyi nañ mémoire bi chargé yàllaa ñëwee ki mbiram ndeysaan muy loolu mais maa leen di bëggee bu baax ay borom baax la ñu billaahi mooy sa combat bi nga jógee ak Bébé Reug Reug waaw Bébé Reug Reug ñu gis ngeen bëre xeex bëri na action yoo xamante ni sax tànte nga ko mais ñëpp dañoo analyser ne da nga faa néew doole non du cadre néew doole sax ndax man bi may bëreek nu mu tee sax Bébé Reug Reug billaahi wallaahi tallaahi ñàkk naa du tax ma dara tax may wax mais yëguma ci comme doole 100%. billaahi wallaahi action yi nga def yëpp xamul ma ñàkkloo combat bi lu ko ñàkk dama ko dóor uppercut soo seetloo combat bi ma ko dóor uppercut tànk daa dem ba tànk bi dee ci la bëñ bi duggee sama loxo bi dee maanaam mënutuma dóor mënutuma cee def dara seen nga ok waaw mënutuma dóor mënutuma def dara léegi nag ci laa ni sawaay nag mooy loolu ci la ma profité daa mel ni koo xam ci la profité def ak ma dotation ma mel ni lu koy mboot ba bëggoon a am appui ma xam ne loxo mënu ma ko samp ci laa dóori devant bras bi surux dóor épaule mais boobu lu tax mën a woon dem ci médecin bi ñu xoolal la ko ndax mën nga bëre wala benn action bi la même action bi la dama ko dóor épirki mu dawale jaale la loxo bi sama devant ngemb foofu kon loxo bi baax na dama koy dindi wala ma dóoraat ko épirki wala ma génnee ko mais instant boobu xam na ni épirki bi ma ko dóor sama loxo kii na waaw ndax man saa yi ma ko dóoree maa ngi dégg benn répond bu muy def mooy loolu man duma ni Bébé Reug Reug billaay yàlla ko jox ndam rek mais ñaanul naa entraîné lu ma ci daj musuma cee daj dañ ma daan journaliste dañ ma daan xas dama entraîné ji combat yi matu bu ma ko taxawee dafa ne ko su ma simee ko incha allah naa bëree ba ñëpp xam ne pur la dëgg la te loolu nga def wax dëgg yàlla billaahi wallaahi mais bisu ñàkk daal sawaay loo def bisu am barki Serigne Bamba non ndeysaan yàlla baax na barki Serigne Bamba musuma am defet ma mi tey nii kon nit ñi li ñu doon wax naan dalaa ëpp doole nag non man moom billaahi wallaahi tallaahi sentiruma 100% ni doole billaahi wallaahi sentiruma 100% ni doole lenn laa ci sentir mooy jël naa dóor naa ko foo xamante ni fi ma sama kii baaxul barki yàlla mais amaatul leneen billaahi muy la am solo donte Bébé Reug Reug daan na la mais teewul tamit yaa ngi sa yoon ñi nga war a bëreel bari na say morom ñi ngi ci làmb ñan nga jàpp ne war nga mën a bëri ak ñoom man samay morom dañ maa ragal dañ maa ragal billaahi wallaahi tallaahi sama morom képp ku jàpp ni moromu Balla 3 nga ragal maa daf maa ragal ñëpp képp koo xalaat ni maanaam moromu Balla 3 la daf maa ragal waaw képp ku toog na xalaat ni diw kat war na moog Balla 3 combat la diw moomu tàppen na fii amul gars yi ku doxul suñu combat billaahi sa ban combat lañ mujjee dox ko te sotti su ma ko waxee da nga naan sa waay mooy loolu wóor na yaa promoteur woo na proposé ma doomu jàmm gën émission la ma defal nee na su bëggoon bëre ak man bëre nañ bu yàgg mais daa fay ay journaliste yi peleneel ko waaw dafa fay ay journaliste ñooñu peleneel ko waaw journaliste ndax journaliste ñu naan ko diw muy diw journaliste yooyu ngay dajawaat ak ñu naan yi sawaay kii man am na yoo xamante ni du ma ci kii journaliste yëpp samay xarit lañ mais su ma jëlee combat laaj leen dama leen di bloqué du ma bëgg sax kenn jël ma interview barki Seydina Mohamed te aw ma ci xàjj ak seen su ma du fekkee seen biir da ngay dañee sax kii journaliste la ñëpp laa siqal jàmm barki yàlla matoo ngi nii si groupe am dama koy fekk ruube ko wóor na yàlla léegi nooy naa ñëw leen gars yi mais yow ak doomu jàmm gën nag combat la boo xamante ni même moom bu ko bañee yow nga bañ ko amateur yi ñoo ko bëgg te yow làmb nga fi nekkal moom mu nekkal fi làmb luñ bëgg yéen ñaar waroo leen ko bañ man bañuma kenn si defet laa jógee suñ ma joxoon bombal sax ma jël en tout cas mbër bu ñëw pare na pour bëreeg moom nee na matu armée 2 ko mën de billaahi guddu rëy jaaxal na ma waxuma laa ndaama rëy armée 2 waay sa waay yow ak li mu indil Maama Lamine keroog ci Arène Nationale loolu dara Maama Lamine li ma ko teg coono kenn tegu ko coono barki Seydina Mohamed ñaata combat la bëre sama combat moom lu mu ci diire bi mu paree avant moo interview ko yàbbi na protège dent bi xëxët nooy waat doog a wax alhamdulilah billaahi jàmbaar la garmi la ndam bi mu jógee yàlla na ko jik mais barki sëñ Bàmb képp ku ci dajeek man di nga xeex di nga bëri waaw mais Armée 2 jóge ci défaite booli ne ko il faut ñuy takkaat jaaj yi yabaat la ndax tamit da ngaa war a am dara ci làmb yow nga jóge ci défaite est-ce que tamit combat boobu buñ ko taxawalee yéen ñaar lan moo leen ci war yéen seen jéem bopp yéen a dugg si koñ bi fekk ñu bind fii ñu takk fii yëpp ay morceaux yu xonq seen nga leen nii ñu ngi nii di takk ay morceaux yu xonq ndax lan waaw dañoo soxla ndam
gaa yi ngi nii takk ay morso yu xonq seen nga waaw ñi ñëpp takk ay morso ñi dem sol t-shirt yu weex dem sol t-shirt yu xonq yaa ngi mu gën a xam barki sëñ Bamba man koñ bi samay nit lañu mais dañ ma mere damaa xam ne dañ ma mere kon liñ ma mere dama ko war a ratifier jëlu ma fi kenn koo xamante ni bëgguma sax combat bu nooyi nañ ma jox combat bu dëgër ma doomu jàmm gën na ñëw Franc mbër na ñëw saa yi am na 10 adversaires yoo xamante ni ku ci ñëw ñu bëre man nekkuma maa ëpp adversaire ci làmb ji. waaw même yow ak Franc mbër tamit combat la parce que dafa dugg biir géejawaay ñu daan ko rakku Marley bi daan ko tey mu war a dugg bu la jëlee tamit day duggaat biir géejawaay loolu tamit combat bu neex la. mu daanuwaat waaw. ñi nga est-ce que waa mu géejawaay mën nañu ko daan ñaari yoon. Franc doom parcelle la de. jamono ji léegoo li ma la wax ñoom ñoo la gën a xam ne Balla 3 ku mu jëlaat day kii day rectifier bu baax a baax a baax. ñoom ñoo la ko gën a xam moo tax ñi may def nii. wallaahi ñoom ñoo la ko gën a xam. moo tax instant bii nii punkal ñoom ñooñu ñuy daw. voilà man nag soo gisee may jël poids lourd yi samay morom ñemewul booy yi ma tollool ñoo ma ñemewul moo tax benn instant may xool lu toll ëpp 80 kilos ma dem jël ko. Maama Lamine 15 kilos la ma ëppalee. Bébé Reug est-ce que du 20 kilos. man lijjanti ma ay poids yi xam nga laa lijjanti na at bi gën suñu diggante ñu jaar di yëfi góor. la barke yàlla en tout cas am na solo Balla 3 li nga wax moom yaakaar naa ni leer na mais ñi ngi fi tudd wala man ñi ma fi tudd ñëpp say adversaire lañ xam nga ndax tey ki nga xamante ni moom mooy kii nu mu tuddati mbër mi ñu wax léegi Armé yow ak moom combat la wax dëgg fa yàlla parce que da ngeen a bokk ki leen daan ba pare ngeen tolloo yéen ñaar day mobiliser yow tamit ngay mobiliser Franc mbër tamit yéen ñaar tamit combat la doomu jàmm gën tamit yéen ñaar tamit combat la mais nag doo taxaw ci doomu jàmm gën boobu soqeeku na kay. moom nga gën a soxla. billaahi. ak riiram doomu jàmm gën. man lu tax mu bëgg ko mooy ñi taxaw fi naan mënut a nekk ak lii ak voilà ñi muy fay ñuy waxtaan ak moom. waaw am na ñoo xam ne soo duggee ci groupe bi ne doomu jaamu gën waaw yow ñu ngi dëkk ba Grand Yoff. billaahi. mais mafia bee dëgër rek. billaahi maa ko mafia. barki Serigne Bamba Mbacke. jàmm gën jag saaw si waay sa waay. maa bëggoon ñu dem di bëri ji maa bëggoon ñu dem di bëri ji Gàmbi nga xool. wala ñuy bëri ji Mbuur wala fenn. lay xam kan mooy borom àll bi. wala kan moo fu mafia. mbaa du yaa raatale àll bi. waay Balla 3 doomu Géejawaay. moo malheureusement bi ngeen ñëwee ci ngoon gi nii mais suba gi. kii dafa ni moon 10h 11h. comme ñu dafa feesoon dell. mais xam nga rek yaa ma jaama pexem yàlla ak dogalam mais barki Seydina Gaye ngir yàlla ak yonent mbëri nooy naa. xeexatuma bëreetum. waaw non loolu mënul ñàkk parce que mook doomu jàmm gën combat bu neex la te promoteurs yi ñëw leen seet si Balla 3 ak doomu jàmm gën ndax dañoo bëgg tamit xale yi di bëre seen biir bàyyi di bëre ñoo xamante leen a mag fuuf te ñoom ñaar combat jànk la dañoo bokk ñaari journée moo tax instant bii nii mu xam kan mooy man bi may daan Aliou Fatfat moo bëre deuxième combat bi bi ma daanee pare dafa ñëw taxaw ne ma yow ki nga daan xam nga ko ma ne ko sa waay waaw ma ne ko ci grand combat sax suñu ñëwee ma tëral leen ñu bokkaat journée bii ñoo bokkoon fi ñu doon saa yi signature ñooy bokk fi ñuy toog si mu kaake bi ñoo dende mais daf may kaañ ma koy kaañ am na boo xamante ne boo ñëwee ne ko sa waay woy ma ne ko baal ma daan nga daan ñu daje ci kaw mu ree tontu ma nag ba tey xaw ma lu tax nag waaw tontu ma ba tey doon def code rek pour bëgg a bàyyi ba génn ci combat bi mu dugg waaw léegi génn ci combat bi yox la mais yow daal pare nga mbaa promoteur duñ la woo tamit nga naan noo su leen neexee na matu Balla 3 fii ngay waxee de matu na ko nañ ko envoyé avance bi ñu jox ko matu déggoo li ma la wax suñ joxoon booy bi déggoo suñ joxoon papa mi avance bi laa wax ne ko indi barki sëñ yaa wax loolu man instant yi amul lenn lu may sowa billaahi amul lenn lu may sowa wallaahi instant yi damaa amee bor boo xam ne du ma sigg xool nit sama waa koy ndax moso yu xonk yi dañ may déranger ndeysaan te dafa war a deñ billaahi nekk yu weex yee en tout cas mbokk yi xale bu am jom la ku am détermination la parce que daanu ba pare di dox ne waruma daanu damaa war a bëre waak daan tamit borom jom rek moom moo koy def lu duf si nag li xajul ci cin li ndax ku ne xam ne ni day waajal dem entraînement yitte yi tamit day bari gis nga ko suba si lañ ko programme woon sa fan sam yeeg supporter am yëpp ne fi gis nga ko xam nga rek ñu nag suñuy dugg ci ruq-ruqaat yi moo waral ñu ñëw heure bi dañ lay bàyyi nga tàggatoo ndax combat yi moom à travers émission bi ci kattanu yàlla lancé nañ appel promoteur yooyu pour ñu taxawal ko bu ko defee nga mën a bëre parce que da ngaa xale nga da ngaa bokk ci làmb yoon la de man de instant yu kaañoo Bantamba mafia Bantamba bi suñ may kaañoo fii dooy wax da ngay taal sama moto rek avancé loolu moo ma jikkat di ndax instant bi amul lenn suñ mënee wax la laay wax dëgg la billaahi mosa ruus yi yaa ma gën a xam mais di xam nga di bëggee waat ñi ma xam nga ñi ma jàppale sama combat suñu waa kër fii xale bu ndaw ba maam barki Seydina Mohamed
maanaam ñëpp maa leen gënal seen doom yi duñ jur. billaahi xam nga waxee indi wax ji nga grand bi di romb ne moo njëkk a ñëw ne ma am nga combat mais bërikat nga yàlla na yàlla may ndam mais après li ma doon wax gis naa ko mais sama gaale sama kër maam laa nekk mais barki Seydina Mohamed man lañ gën a bëgg ni sax seen doom yi ñu jur. billaay walaay sama nijaay yi sama yëmpaañ yi sama doomu nijaay yi góor jigéen mag ak ndaw soo limee da ngay juum waaw mais ñëpp maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax a baax di leen tubaat di leen jégluwaat di leen wax ni bor bi naa leen ko fay ba waaw ba ngeen bëgg incha allahu rabbi xam nga na wala 3 doomu jàmm ay waay yaa ngi wala 3 armée 2 barki Serigne Bamba Mbacke gars yi nañ ñëw ñu fi tasu rek nañ ñëw ñu fi tasu xam nga gars yi bi passé da nga wax lu yaa bii nañ ñëw fi tasu rek dimbali ma ngir yàlla ndax waxkat bii nii noppi seen ngeen ko jërëjëf yu ruus tak ak ay doom ay morceau yu ruus koñ bi nii xam nga mooy loolu barki yàlla yee billaahi waaw di ñaanal xam nga di bëggewaat di nuyu ñi nga xam ne ñoo ma doon ñaanal sama combat bi ñi ma doon ñaanal sama combat bi maa ngi leen di bëgg waa sëñ Seexu naa maa ngi lay ziare bu baax combat bi gis naa ci ñaan gi nga ci def Baye Saliou aw ma sa fay Siteu bu Balla 3 daf maa mere ndax man su ma toogee dama bëree pare ñaari fan dem entraînement ñetti fan mu ni ma noppalu ñaari fan mu mere ma te moo ni ma noppalul barke sëñ Bamba ma noppalu ñaari fan mu mere ma xam ne kon entraînement bi mooy loolu nii ni damaa tooy école Balla Gaye ba nii nii soo waxee ñun da ngaa war a noppalu dafa baax ci mbër saa yi si defet laa jógee saa yi baal ma dem Digne dem Sall dem contact gi saa bi kii wu ma de wóor na sëñ Bamba en tout cas maa ngi bëggee ñëpp tund jandeer bi Kër Moussa sama gars yi déplacement lañ def écrit Kër Moussa jël oto ñëw ndax sama jëmm sama copain nu mu tee sax ñas jóge ba Mbour xam nga jóge ba Mbour barke Serigne Bamba Mbacke ñëw xam nga gars yi daal maanaam saay sama combat bi ñëpp a ma ñëwal barke Serigne Bamba mais xam nga mooy loolu mais nag ñaari booy yi barke Seydina Mohamed combat bi ñëw nekk laa doon xalaat ci biir géew bi at bi naan day dem VAR billaahi wallaahi taala li Lamine Golo di wax yëpp ñetti ñi laa doon xalaat sama yaay at ñaari ñii billaahi wallaahi kii yaayam sama doomu nijaay la mais yaayam maanaam su ne ko maa ngi ci man day doxi sax ne ko maa ngi ci Balla yaayam di mooy loolu kii tamit yaayam tamit noonu su ne ko maa ngi ci mbër billaahi wallaahi mooy loolu dañuy dem sax di jaay seen xaalis ndékki di dem di génnee sarax te yëgu ma barki Seydina Mohamed bàyyi ñi daal xam nga yàlla def xale yu am ñam waaw mais daal en tout cas waa gaale bi ma fa Modou Anta sans frontière di ko ñaanal ndam lu rëy incha allahu rabbi ci kaw Soleil Gaynde Modou Anta sama rakk sama xarit sama doom day sama seex xam nga yàlla na ko yàlla may ndam waaw ma fa Modou Anta yëpp di wax ni géejaay gépp nañ ñëw jàpp si waaw ay Paul bu Lat Diop mais nag du nuyu waa école Balla Gaye maa ngi leen di Touba di jéego foofu laa waroon njëkkee école Balla Gaye billaahi wallaahi tallaahi amuñu seen fay muy Koso Lamine Golo ak Papa Mbës ak Père Mbaye Samb ak Pam Mam président billaahi amuñu seen fay gis nañ ñi ngeen ñuy taxawoo mais yàlla baax na mu ngi noonu di bëggee tamit journaliste yi yëpp c'est la famille journaliste yi yëpp waaw li tax lii ma koy mujjee mooy sama yaay tey la anniversaire am di ko wax ni longue vie à toi man sama yaay mënu ma wax si moom di ko wax ni happy birthday sama yaay waaw en tout cas daal bëgg naa daal waaw loolu Diallo loolu bu Serigne Saliou loolu bu Serigne Saliou démb la woon anniversaire am di ko wax happy birthday di ko wax longue vie à toi yaakaar ku dul Serigne Saliou élevage Serigne Saliou sax laa koy tooñee waaw di bëgg waat ñëpp journaliste yi aw ma seen fay cat ba cat samay lonkoo lañu fuy rëba léegi mais nag li ma leen dencal ba tey ñëw kii yëgul de barke sëñ Bamba ay bis bu ma daanee ba fekk fa journaliste yi dinaa xool ndax jigéen ñi mën nañoo bëre wala journaliste yi mën nañoo xeex jël leen jargandoo ak ñoom jërëjëf Balla 3 jërëjëf xale la gars yi mi ngi ci yoon nañ ko seet si jox ko combat su bëree mu neex su bàkku neex yaakaaru géejawaay la nekk école de lutte Balla Gaye aussi tamit di mobilisant nekk booy bu yaru témoignage yi nga xamante ni jot nañ ko am fii avant ñuy commencé émission bi dafa daw yaram ak xale yi nga xamante ni ñoo ñëw ndax nee naa la ku bon xale du ko bëgg xale ku baax rek lay bëgg ak koo xam ne du dóore day yërëm doomu aadama yi kon gars yi jërëjëf rek ak Ndiaga Star tey dugg biir géejawaay bëgg leen teeg yéen rek lu jëm ci wàllu làmb jërëjëf